mbégte contentement comme niñ koy defee say su ne ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di ba tey ci matinalu gàmmu chez Abdoulaye Ndiaye Ngalgou waaye nee naa la fii li nga xam ne moom moo di àdduna woon ngir këpp partout ku dugg ci woon di nga daal di jaar ci bërëb bii le ziar ki nga xam ne moom moo di borom bërëb bi waaye damay am mbégte contentement daje fekk sama sœur muy koo xam ne c'est une actrice boo xam ne ñëpp ko bëgg ci à travers son rôle malgré nag dafa xaw a ferme ci rôle bi malgré parfois mu nappe mais Khady Thiam tey la ñu daal di toogal ak mbégte contentement dajeeg moom ma chérie nii naa la. maa ngi lay fay. ano jong ma wee nii. xam naa ko. oui lii la ci noirceur de benn yow. gis naa sa bos. mais yaa ngi gaañ de. bon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm yéen ñi may seetaan maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay. mais xeeboo sa verre di rek xeeboo nga def. matinaalu gàmmu gi rek. sa teint noir lan la secret bi. bàyyi tooñ gis naa la. secret bi secret bi. bàyyi ba lii jeex moo ko jox la ko ci suuf. bu ngi noonu ma am mbégte contentement dajeek yow fii ci kër gi di kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou yow ak say sœur Nefertiti sa frère Modou Thioune lan mooy sa relation ñoom. bon man nag personnellement daluma fi mais dama seen faa rek ma ne xaaral ma ñëw jaafi seet si ko fi ko gëj naa ko gis ma seen leen man xaaral ma ñëw tooñ leen donc loolu moo ma fi indi loolu moo la fi daal di indi donc c'est-à-dire relation bi ngeen xam ne moom ngeen amoon yéen ñëpp familial depuis première saison bi jóge Babel taxul mu jeex. non dañuy déggante dañuy waxtaan et tout jóge Babel moom taxul suñu relation dagg franchement ñu ngi ci jàmm. yéen a ngi ci jàmm deuxième saison bi ñu bëree ngi critiqué ñii naan neex na ñii naan neexatul ñii naan nangam nan ngeen di dundee commentaire yi. waaw ñun moom dañuy liggéey rek. l'essentiel ñi ngi def lépp lu ñu mën. xam nga sénégalais moom kenn mënu ko satisfaire. dañuy def lu ñu war rek après voilà. mais ñun moom ñu ngi koy sentir. yéen a ngi koy sentir tamit sénégalais ñu ngi koy sentir dañuy xuuxalaate rek. dañuy xuuxalaat dañuy nappe. d'accord ñu gis Khady Thiam nit la boo xam ne elle est très calme malgré amoon na tuuti caay-caay ci suuf daal di sëy ak ki nga xam ne moom moo di cousin wam sëy bi au début gis nañu ni mu fa demee waaye jékki-jékki gisaat beneen facette déjà lu waral li ni mel. maa fi. ay waaye ndaw Samba ci sa goro. dama sonn xam nga tey ji nit mën nga koy toog mu lay bàyyi nga koy toog mu lay bàyyi boo ko si mur bi rek dangay gis ci kaw looloo ma dal ak Marème. ay gone tey sëykat yi sëy leen mel leen di seeni yaay mais en fait li ngay dund nii bari na Khady Thiam yu bari ci société bi tey dañuy gis xale bu jigéen sëyu mbokk déjà c'est déjà compliqué ñu bari duñ koy bëgg di def sëyu mbokk. dafa metti de parce que sëy bi bu tasee rek mbokk bi tas. tout à fait donc dañuy muñ ba dee mais à la fin. foo nga fipp daal mënul ñàkk. loolu da ngeen fay jàngale ne xale bu nekkee ci ndawam war a jàng na jàng ba pare doog a dugg ci say parce que problème yi indil Khady Thiam yëpp li ci ëpp bu weesuwee ki nga xam ne moom la nekkaloon war ko su weesuwee loolu yëpp problème yéen yi li problème majeur bi lenn la woon mooy que ne pare woo woon balaa ngay dugg ci say. waaw loolu am na tey jii maa ngi moom bëggante nañ ci diir bu gàtt. ñu forcé ñu préparé wuñ dara ñu jékki-jékki maye ñu si noonu. donc parewu ma woon moom tam parewul woon. donc li ñu waroon def mooy xaar ba ma pare. moom tamit mu xaar ba mu pare ñu soog a dugg ci sëy bi beneen côté tam am na. maa ngi moom dañoo nekk ay ndaw. mais suñuy parents jàppale wuñ ñu. tout à fait tey jii ñu si bëri seen parents ñoo leen jàppale ci seen sëy. bu ñu juumee ñu ñëw mais ñun amuñu chance boobu. donc loolu rek moo ñu sonal. suñuy parents dugguñu si sëy. surtout man sama yos immature nañ faale wuñ ma la jënte wuñ seen doom. sa baay ñu va déjà. donc lu ma ci mën kooku moom dama koo bërgal. fu nit waxee mu ne la man maa ñëw la nu va déjà. dama koo bërgal am sa doom muy sëy depuis bi muy sëy ba léegi tegoo tàkk këram. Bakir moo ngi noonu rek. Bakir moom Bakiru kenn la mais gis nañu Nabou Gueye dem nañ ba ci biir xam nga tey comme ni nga ko waxee di nga délaissé sa doom nekk ci li la neex mais parfois àdduna yar la ba nga regretté ko te loolu moo dal ki nga xam ne mooy sa yaay gis nañu ko ne mu delluwaat ginnaaw jàppale la mais moom it benn côté jàppale wu la ci say parce que yaakaar naa ne soo demee ba war a def li nga xam ne moom moo di pour ne pas kii planning familial sa jëkkër war nga ci waxtaan ak moom ba ngeen d'accord. bon Nabou ku nekk xam na ne que maanaam moom amuñu affinité. boo xoolee saison 1 bi li jëntiwuma woon bañ na ko ba nañ naa est-ce que Nabou moo ma jur ndax di ma meloon ak moom. donc yaakaar naa soo amee doom bu jigéen rawatina mu nekk benn doom bu sëyee yaa ko war a jàppale si lu bëri. moo waroon nekk sama wet di ma conseiller mais Nabou talul dara ak wujje. wujje mooy problème am. ay bu mu demee ba réer. xam ni que yoon bi mu jël baaxul dafa dëpp ñëwaat ci man. te yaakaar naa bi ma commencé recadrer ba léegi
maa ngi ci jëlee ay ndam parfois maa ngi ci jëlee ay défaite forcé na ma aussi ma def sama injection bi mais gis naa ne daal jëlee ma ci lu baax ndax yaakaaroon naa ne su may def injection waroon naa ci waxtaan ak sama jëkkër ba problème yi ma dal yëpp Nabou Gueye moo ma ko yóbbee keneen yóbbee ma ko. tout à fait mais tey ci wujj bi yaa ngi koy wax bari na tey xale yu ndaw yuy sëy à chaque fois boo waxee sama goro moo ma sonal sama goro moo tax sama sëy sama goro nii sama goro naa est-ce que jotul aussi ñuy muñal parfois goro yi di leen xoolee comme suñu yaay yow sa kaa gis nañu ni mu demee mais comme ñëwaat nga ba ci kër gi jotul woon nga masla. bon man sama goro dafa am ñaari cër ci man. dafa nekk sama goro dafa nekk sama bàjjen. balaa ñu ma doon joteeg sama jëkkër maa ngi ko daan muñal lépp lu ma def maa ngi ko daan ko conseillé comme sama yaay mais dafa am lu ndaw maa joteeg sama jëkkër mu dóor doom làkk doom et pourtant doomam ëppalewu ma ci moom mais dafa jël doomam fat jël ma beddi ma donc loolu moo waral sama changement. d'accord mais est-ce que moo ko woon defee neneen te xam ne dina gën a wex ci moom ñëw gën koo toppatoo boobaa est-ce que sa bàjjen du rus quand même. foo ma defante koog moom ba mu saf. ba mu wex ma dem dafa ma sonal trop. Khady Thiam ndékki nag c'est le minimum nag maag yi way wax. duma jànkam ndékki nga ni ko duma jànkam amoon Khady Thiam mi feres na. na wut jànk wala mu wut assistante personnelle. mais bu loolu bu weesoo cinéma bi nga xam ne yaa ngi yéen a ngi bégal Sénégalais yi nit ñi bëgg leen ci vraiment à travers le monde ñëpp a ngi leen di apprécier lan mooy sa activité. bon man nag damay jàng étudiante la maa ngi sama 2e année donc cinéma dafa nekkoon lu ma neex ma ni pourquoi pas ma dugg si mais n'empêche terew ma maa ngi continuer sama jàng ci continuer sama cinéma te gis naa ne maa ngi siy gis sama bopp et macha allah. donc les 2 activités yooyu rek ngay def. waaw ñaari activités yooyu lay def pour l'instant. d'accord pour l'instant. tey xam nañ ne balaa ngay doon dugg ci cinéma kenn xamuloo woon bi nga nekkee ci cinéma léegi nan nga koy dundee ak sa famille en tant qu'étudiante avec tes c'est difficile ou bien. bon c'est normal nag que ce train de vie changé mais métti na méttiwul parce que parfois da ngay gis lu nekk tey jii nii am na fu bëri foo xamante ne yow jom nga fa teg sa tànk léegi par rapport ak avant nga doon siiw et tout yu bëri yoo xamante ne parfois nga dugg ci TikTok bi gis ñu lay waxal lu nekk te bu fekkoon nekkoo kenn tey kenn du la ko defal donc xaw na méttiwul donc dafa laaj muñ parce que tamit ñun ñoo ko opté te yaakaar naa boo opté dara da nga ciy boole muñ loolu kese muñ si mën a génne. c'est important mais lan ngay wax ñi nga xam ne moom di say fans yi la bëgg di la béggee tey ñu lay seetaan à travers YouTube bi. bon nit ku la bëgg moom yëg a koy fay te nit ku la bëgg moom kenn mënu kaa fay donc yéen ñi may seetaan yéen ñi nga xamante ne da ngeen a bëgg Khady Thiam man maa leen gën a bëgg jàppale loo leen bëgg benn bëgg naa leen ko foofu te ngeen ko ne di seetaan te xam ne di ngeen ma gis feneen fu dul si Baba incha allah ngeen xaar ko. d'accord merci beaucoup ma chérie. merci beaucoup.